Ludul bay munu maaye kudul bay munu maaye ni li ma yanu bay rek attan xaalam bi doole yam feebaru xoli hôpital bi bay la nangul bay mooy Sénégal bay Nigeria Guinée Gambia fu ne nga gis bay ooye leen ma Tijaani Barhama Ibrasta suñu waaji xamal ñu yàlla ba xamuñ taxawal jaayu jot nañu jëm di kel Barhama bay Barhama ku lay xam di taxawalu yéen jaayu leen suñu mbégte mooy gàmmu buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon Barhama buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon Barhama buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon Barhama buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon fi kenn du fi yéeme ba yéem ma ni baay maa yéemu ci baay ma yenn mu yenni mu dagg kiraay ndaw yi di daw ci faydu Cheikh Ibrahim du sonn du taay ñu gën di ko bëgg li yàlla la waay yàlla la lim def suñu dënn bi yàlla la e maarifa aarif mooy naan te du mandikat naaj bu dul fenk taw bu dul sëbët muraadulaahi yàlla ñuy jege leeraayu yàlla buy lëndëmal wax bu xeebu wax bu tax yiy dëggal baatu Allah bi baat la baat bu ñu bamtu ko waat di kaat la jiitu ñu jiitu zikar di sàbba yàlla koy yàlla kamaal bàyyi li muy indi moo kamaal yàlla ko def xut bu zamaan taxal na ma yàlla ma naan durus kurus lal mbalaan tey xatara xut si lay fanaan wooye leen ma Tijaani Barhama Ibrasta suñu waaji xamal ñu yàlla ba xamuñ taxawal jaayu jot nañu jëm di kel Barhama bay Barhama ku lay xam di taxawalu yéen jaayu leen suñu mbégte mooy gàmmu buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon Barhama buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon Barhama buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon Barhama buñ la xamul woon ñun lu ñuy doon bayo Barhama aynu dhati Barhama nafsu zati Barhama sirru zati bayo Barhama aynu zati Barhama nafsu zati Barhama sirru zati Imaamu Faydu bi ñëw na baay Barhama yaay nga na namu fudal mu nooy ba ca naar ya baayo Barhama Ñas mooy rappel ku tardé génn nga mbooloo baay ku ci tardé bëgg a ñaan paas saxaaru Faylu ba ñëw na baayo saxaaru Faylu ba ñëw na soob na lankar ba Madina bayo jéggim sirat ni mu métte ndongol baram du ko fekke waaw dafay fekk mu nga jaaxaan ca jannatul ilmi